marché yi am nañ problème maanaam fépp foo xam foo dem te booloo di fa daje rek maanaam am na jafe-jafe te jafe-jafe boobu kenn teguñu ko kurul jabarkat yi ki ci dund moo gën a doy waar ak kiy sax béjjën ak kiy fas ñoom ñëpp benn lañu nga daal di gis lii moom xërëm la nañu bàyyi xel bu baax ci ne yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu mën a taxaw ci lu feeñ ak ci lu nëbbu gëm leen yàlla te wóolu ko dañu leen a delloo ci borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ñu bind ndax lii nga xam ne par exemple ñoom leen koy won nekkul loo xam ne dañu koy jaay nekkul loo xam ne dañ leen koy digal waaye nag tere bi leen ko yàlla tere loolu moo tax tey ñu ñëw di leen ko won ci loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat yi bëri nañ lool ci réew mi xërëmkat yi bëri nañ trop ci réew mi nit ñi sonn nañu lool te leen sonal yëpp mooy ñàkk bi ñàkk yàlla rek boo dee julli yaa ngi wax sa borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal loolu boo ko waxee sa borom ba pare maanaam takk say gàllaaj yor sa butéeli saafara maanaam yor say xamb wax jooju du nekk lu wér wax jooju du nekk dëgg ne leen bàyyi xel bu baax ci ne yàlla subhanahu wa taala maanaam nee na bakkaaru bokkaale képp koo xam ne fekkër nga ci ba dee yàlla du la ko baal loolu mooy li nga xam ne nag moom la ñuy ñëw di waxtaan ak yéen ci kàddu borom bi tabaraka wa taala képp ku dégg rajo bi na nga xam ne mbir a ngi nii moo xam ni santaane wuñ ko pour ngeen di ci sukkandiku maanaam jaayuñu ko digaluñ leen ko mais dañu leen koy tere comme ni leen ko yàlla tere loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko te xam ni yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla ñu mën a téyel boppam ñun mënaluñ suñu bopp dara bu ñu waxee yàlla dëgg rek yàlla def ci ñun loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo ne yàlla yow rek la ñuy jaamu teere la ñuy sàkk ndimbal mu nekk wax ju wér ci yow yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqiim nga daal di gëm yàlla ànd ak wóolu ko yàlla téyel la boppam boo ñaanee mu nangu boo ko déggaloo mu déggal la boo ko santee mu dolli la nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla ñu mën a dimbali ñun mënuñoo dimbali suñu bopp ñun mënuñoo yar kenn mënuñoo jubbanti kenn loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk message la boo xam ni dañu leen koy jàllaleel rek ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen ñu mën a xam taxawaay bii amaana dinañ ci jëriñu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko ñu dimbali ko borom bi tabaraka wa taala te xam ne yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu mën a téye boppam yàlla ñu mën a jàppale incha allah